Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ci seen émission yi ni def waajal màggal tey nag ñu ngi fii ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Serigne Fallilou Mbacké ñu fiy jàng alxuraan tey nag ñu dikk fi seet si leen ki nga xam ne moom la seet si nag muy Serigne Xabbaan Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moom la Serigne bi dénk li aju lépp ci wàllum jàngalem alxuraan fii ci dëkk bi. ginnaaw bi nga xamee ne magam ju baax ji di Serigne Mamor yore woon na ko ginnaaw bi mu fi jógee nag Serigne bi daf koo dénk Serigne Xabbaan Mbacké mii nga xam ne moom Serigne Fallilou moom it mu nokk di ko doxal di ko wéyal wéyin woo xam ne wu rafet a rafet la. ñu toog nag tey ji nag ak doomam Serigne Abdoul Fatah mi nga xam ne kenn la ci ñi koy jàppale ci liggéey bi ak Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom it moo féete ñoom ñi nga xam ne ñooy jàppale. ñu bëggoon leen a won nag Sëñ Touba li ko yàlla may ci alxuraan ak taxawaay bi nga xam ne Serigne Modou Xabbaan mi ngi koy def ak liggéey bi mu ciy def ànd ko sëñ daara yëpp sëriñ bi ginnaaw buñ la siyaare baax sëñ Abdou Fatah tey ñu ngi nii fekk la fii ci mbaar mi ngeen xam ne dañ fi jàng alxuraan ñu bëggoon nga tàmbaleel mu lan laaj bu njëkk boo nuyoo mooy fii ngeen nekk nii tey mbaar mi lan moo ko sabab ñaata kaamil ngeen fiy jàng ak taxawaay bi nga xam ne di ngeen ko fi am ci weeru màggal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi lay fay ab nuyoo bu baax a baax te jóge delloo ab nuyoo di nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi ci ndigalul Serigne Mouhamadou Xabbaan Fallilou mu joxoon ndigal Serigne Mouhamadou Fadal Ndiaye mi ngir mu jottali ab jotaay waaye ngir ñu wéttali ko rek ci jotaay bi moo waral sunu teewaay fii kon mbaar mi nga xam ne fi nga ñu fekk muy mbaarum Hizbut Tarqiyyah ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadil ñu di fi dundal weeru màggal gi nga xam ne dañoo jotoon ndigal ci Serigne bi li tàmbalee benn fanub safar ba fukki fan ak juróom ci weeru safar bis bu nekk mbooloo daje fi di jàng alxuraan ngir xaddiyalee ko Serigne Touba ngir wéttalee ko Serigne Touba fii ci keppaar gii moo ko waraloon bis bi nag nii lañ koy tëralee mooy li tàmbalee benn fanub safar dañoo tàmbale woon ñeenti quartier wala ñeenti xaaliye ci Touba xaaliye bu nekk ñu jox ko njiit la xamal ko ne ko bi sàngam kat yaa war a jàng si yaag mbooloom daara mi nga siqal quartier bi ñu ànd ñëw quartier bu mën a doon nag kilifa ga fa nekk te nekkal fa Sëñ Tuubaa dana ànd ak mbooloo ma fa nekk ñëw fii dundal ko dañuy tàmbali 8 heures la ñuy tàmbali jàng alxuraan ba julli tisbaar sëriñ bi ñaanal mu yeewi ko ba subaati bis bu njëkk ba nag mbooloo mi nga xam ni noo fi daje woon doon jàng ay kaamil muy waa Daarul Xaddim Tawfeex Buso ak foraasu Baay Laat ak quartier Mawaahibu Naafi' jàng nañ fi 376 kaamil yoo xam ne jotaay bi lañ ko jàngee ñaareelu fan ba mu doon ñaareelu fanu safar ñu dem Baxdaad ak Aliya ak Taysir ak Tawfeexul Haadi ñu jàng fi 133 kaamil li waral nag li muy duggante li ci ëpp bokk na ci quartier yi nga xam dañoo sori mbooloo mi bala nga yegg si 9h mën na jot wala 11h moo koy waral waaye danañ ci def passif la ak dogu bu wér ba nga xam ni ñoom bi nga yëkki seen dëmm yi ne lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa rek liggéeyal Sëñ Tuubaa leen ko gënal mu ne la ñuy ñëwee mooy dañ koy jaayante ak sëriñ bi fas yéenee ñëw joxe xaddiyee Seexul Xaddim ci liñ ko mën a sàmmal muy jàngal Alxuraan ak jàngale ko te saa yuñ ko ñëw nag dañuy tànn dongo ya nga xam ni ay tànneef la ñuy doon ñoo xam ni biir na nañ buñ ñëwee fii ñii nga gisee ni la ñuy yendoo ba ngoon ab yar la ñu am ay teggin la ñu am yéene itam ci la ñuy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa moo tax ba barki démb rek bi fi waa majmu ay ñëwee nga xam ni daa dajeeg njàngum kër Serigne Souhaïbou ci Serigne Bass Habib Serigne bi digle mbooloo mi ñu ëpp ci xale yëpp ñu dem daje fa ànd ak Serigne Bass Habib mbooloo mi Serigne bi itam dem fa ànd ak moom liggéey ba waaye ñu dajale majmu yi nga xam ni dañoo xaw a sori dëkk bi tuuti lu mel ne majmuatu ahlul Qur'an Serigne Lamp ko jiitu ko ña nga ca Touba Ndiarème lu mel ne Bagdad 2 Serigne Ibrahima Mbacké jiite ko ma nga ca boori Ndindi lu mel ne Serigne Mame Bara Mbacké Xidmatul Xadim
nga xam ne moom daa yor ay daara yu bëree bari dañoo maase waa Xidmatul Xadim gépp daje ngir ñu mën a dundal bis bi waaye ñoom itam ñu def yitte lool ci jàngal Alxuraan ji jàng fi kaamil yu yaatoo yaatu waaye kaamil yi nag li muy bari nii nga ko gisee lay demee kuréelu xasida gi day jàng mbooloo mi toog di jàng Alxuraan nga xam ni kenn ku toog ne selaw rek du am kenn rek ka leen di rax mooy ki yor wàllum café gi di ko séddale mbooloo kon Sëñ Tuubaa daal la ñu fas yéenee defal te tànnal koo defal ñu ko gënal muy jàng Alxuraan te di ko def ci anam yu sell mooy toogin wii toroxlu jublu penku ñaan ngir yàlla jàng Alxuraan àndiyal ko Sëñ Tuubaa li jiitu ci njàng mi nag mooy àddiya Sëriñ Tuubaa jooju liñ ci sàkku ci borom bi subhaanahu wa taala mooy mu yàggal fi Cheikh Mamadou Moustapha njëkk jàmmal jullit yëpp rawati murid ak réew mii di Sénégal mooy njëriñ waaye organisation bi ñu ngi ko gisee nii Serigne Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah moom moo koy organisé ci ndigalu Serigne Mouhamadou Moustapha mooy lépp loo xam ne mooy organisation ci wàllu xéewal yi wàllu naan gi ak lu mu mën a doon moom moo ko xare waaye amul wenn waxtu woo xam ne la war a ñëw ca waxtu woowa ñëw gis nga jotaay bi ni mu mel gis nga ni mu taaroo gis nga ni mu baax ñun gën ñu ëpp seet ci waa Hizbut Tarqiyyah ñun jàpp nañu moom la tànn yëpp na ko ngir farlu buñ farlu kon noonu la liggéey bi doxe ci fii ci mbaar mi li yéene bi mooy wéttali Cheikhul Khadim waaye wéttalee ko itam nag wéttali kaayam bii di alquran yu karim wéttalee ko itam soppem bii di alquran wéttalee ko itam moomeelam bii di alquran moo tax Cheikh Mamadou Fadal di ko dundal léegi ni ngeen di def bis mu nekk ku nekk gën gaa gàtt ñaata kaamil lay jàng ak ëppalante bi nu muy toll noonu. waaw amul fixé wuñ ko. waaw fixé wuñ ko kenn ku nekk boo ñëwee. da ngay jàng rek. da ngay tàmbali heure. bi nga ñëw. waaw ba keroog ñu nodd. ba julli ba pare nga bàyyi. lim bu quartier yi am nag. am na fi waa Tanzim ñu ngi fi. ñoom ñooy saytu mboolem kenn ku ne kaamil yam am. ba mu wér. ñu bind ko ci aw këyit. indi ko jox la. nga xam ni kon waa quartier sàngam nangami kaamil la ñam. waaye lim yi ëppante gi. bariwut. bariwut ndax boo xoolee ñëpp bëgg liñ jàng. waaw ci ay kaamil. waaw mooy ahlu salaam. waaw janatu salaam. ak waa biñ fi ñëwoon mooy le 29. 7 mois 2025. fii ci jotaay noonu la kaamil yi doxee démb alxames waaw gone yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan noo fi daje woon di ko daal waaw dañoo def ni xaali yi ñeent fukki xaali yi fi nekk xaali yi bu nekk ñu andi 10 personnes li waral 10 personnes mooy xaali yi bu nekk lam bàyyi ci mbooloo mu ko mokkale bu doon dara fii ci penc bi bari na lool moo tax ñu tànn ca 10 personnes yoo xam ne danañ leen saytu ba mel ni ñu war a mel. te mbir na ñii moom ñu kon ñu indi leen fii ci penc bi bu ñëwee danañ dajeeg yeneen xar kanam yeneen teel mooy yeneen sëriñ daara yu bàyyi ko feneen ci yeneen daara ñëw xale bu nekk ñaari nit ko teel muy aw góor akul jigéen benn xale bu xale bu góor wala muy xale bu jigéen bu mën a doon ñaari sëriñ daara lay teel wala ñaari soxna daara sarti téele bi itam sarti yu wér bi lañ ciy teg yoo xam ne dañoo waxoon ni mbooleem koo xam ni ab téelekat bi nga war a ñëw téele si da ngaa war a mokkal alxuraan da ngaa war a doon muskala da ngaa war a cet ci sa jëmmi bopp da ngaa war a farlu ba boo toogee fi ngay toog di téele dara lu téele di doon saytu loolu moo doon sart yi te ñi ëpp ci ñi fi ñëw dañuy sàmmante loolu amul benn xale boo xam ne ki koy téel moo ki muy téel ñoo bokk xale ya ñoo bokk koñ wala ñoo bokk quartier koy bokk daal ngir bëgg mu gën a sàmm ndax waxtu nekk dañ leen di wax ne shahada bi kat ki koy seede Sëñ Tuubaa la ci wutu kon xañ ko ku ko war a am gënu waaye jox ko itam ku ko wër tamit du ngëneel moo waral defin bi dañ ciy wane possible boo xam ne ñi koy def loo luñ la xam ci daara ngay ab jàngalekat indi ab xale te mokkalit dañ la koy delloo ak koo nga doon bu xale bi mokkalee itam ñu ëpp ci xale yi fi mokkale alxuraan kii dañ leen doon téele
nga xam dañ koy def dàq def ca yàq def ca ronge def ca taxaw da ngay gis koo xam ne xale yi la gën a ndaw seenu këyit nan ngay boo lañ ko dellu si waate ngir alxuraan ju leer alxuraan ju set alxuraan ju wér te nag loolu day dugg ci moom gi Sëñ Tuubaa moom alxuraan ndax ñeenti téeméeri xale nga dajale leen ci benn jotaay du toog dari alxuraan du ma ni amul feneen bi waaye am na fii lu ren def ngeen ko def nañ ko def bu leer bu wér démb ci nit lañ mujjee taxawal fii du ko def waaye xale yooyu dari si fii nag seen ñettam ña nga ca daara ya ña nga ca quartier ña nga ca koñ ba mokkal alxuraan comme niñ ko mokkale te ñëwuñ ren ñaata jigéen ngeen am yu tari fii ak góor juróom-ñetti téeméer yi nga wax waaw juróom-ñetti téeméer ñaata ñoo ciy góor ak jigéen juróom-ñetti téeméer yi li ci doon ay jigéen dana mat 95 personnes waaw yoo xam ne ay jigéen la yoo xam ne tari si nañ fii ci diggante ñaari alxames yi waaw waaye ci def yëpp ay góor la waaye lépp ci daara ay jigéen ñi nga xam ne taree nañ alxuraan te tari seewul fii ci penc bi lim bu rëy rëy lim bu yaatu yaatu la maanaam yitte ji góor ñuy def ci jàngale alxuraan dina toll la ci jigéen ñuy def ñoom itam ñu bari positif la ñu amul taxawaay la ñu fonk lu ñu liggéey la ndax am njàngale bu ci ab yar génne rek dana des waaye la jël du am solo ñoom dañoo boole jàngale ak yar waaye yar la nag ci ak cet gu mat sëkk ndax dañuy yittewoo ni ñu nekkal ñi tax xoog ñoom saa su ne te nit ki nim mel rek ki mu tax xool saa su ne war na noonu la war a mel ngir moom kon ñoom itam ñu am possible ñu bari ab taxawaay ci daara lañ am na fi bis boo xam ne sax fii dañ fi ñëw jàng si alxuraan day fees del waaye jigéen ñi képp la doom wëndu góor ay jigéen képp xëy loolu ñëwagut soxna Mame Marème Mbacke Serigne Souhaïbou boo ko taxaw soxna Mame Bousso Mbacke Wilaya soxna Amy Mbacke Baxda ñëwagut ci fan yi lay doon fukki fan ak ñett lay doon wala fukki fan ak ñeent ci biir weer waaye ngir wane ni Sëñ Tuubaa aw góoram ak jigéenam ñoo bokk di taxaw diine l'islam xar na ko lool bokk nañ ko doxee rawatina nag téere bi di alxuraan moom ñu ne rek sëñ bi léegi ñu ñëw ci benn laaj bi soo ko jox kii mooy at yi 2024 comme bii àggagul xamagu leen nombre lu fi jàng ren ci kii ndax da àggagul daaw la ñaata leen jàngoon daaw ñaata kaamil ngeen amoon ci màggal gi waaw daaw de waaw daaw fii ci biir baas bi waaw jàng nañ fi ñetti junni kaamil ak juróomi téeméer ak juróom benn fii ci biir baas bi ñetti junni kaamil ak juróomi téeméer ak juróomi téeméer ak juróom benn kaamil ak juróom benn jàng nañ ko fii ci biir baas te yéen a ngi ko jàng ci entre premier safar ba ca 15 safar ba ca 15 safar jàng nañ ko jàpp ngeen ren di ngeen am lu ko ëpp xañ na waaw ndax li ñu amadoon nii amuñ fi ñu toll ren waaw li ñu amuñ ko daaw am leen ko daaw liggéey baa ngi def bu baax jërëjëf sëñ kon ñu jox sëñ Fallou ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu daal di tàmbaliwaat ci laaj yow sunu laaj bu njëkk boo nuyoo ñaata daara moo am fii ci Touba bi sëñ Modou Xabaan di ñëw fan la fekkoon sëñ Mame Mor amoon ko ci daara yu ngeen recensé ci dëkk bi ci ay góor ak yu jigéen waaw ñu bàyyi la nga asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Tanime TV ñu ngi leen di siyaar bu baax di siyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi ci wér di siyaar Cheikh Mouhamadoul Xabaan di siyaar Sëñ Abdou Fatah sëñ Saliou di leen siyaar yi ak waa Tanime ak seen i auditeurs yëpp ak ñi leen di topp ci net di am contentement ci bu baax ci laaj boobu mooy sëñ Mamor ñi ngi ñaan yàlla yeesal yërmandeem ci kawam amiin barke doonoon ko jàmbaare ci liggéey alxuraan bi sos ci yu bëree bëri taxawu ko ba mu egsi fii mu jébbal ko mbokkam sëñ Mouhamadoul Xabaan waaye nag sëñ Mouhamadoul Xabaan bi mu koy jël bi muy jël daara yi booba jafe woon na ñu xam lim bi ndax booba recensement bi sëñ Mamor yoroon dafa mel ne lu sànk woon ginnaaw bi moo taxoon xaj na loola amuñu woon lim ba takk waaye ci daaray Touba itam nag ni mu tënkoo toujours recensement du mën a tënk ndax li ci bëgg bëri daara yu bokkul ci kuréel
bëri itam ni mu juddoo gaaw boo renforcé woon ba bàyyi yeneen daara doon a judd sa ginnaaw waaye ci gàttal daal li ñu la mën a tënkal mooy jamono ji ñu mujjee recensé daara yi tolloon na ñetti junniy daara fii ci biir Touba rek ñetti junniy daara yoo xam ne taxaw na yoo xam ne document yi boo ko laajoon si Abdou Fatah mi dana la ko mën a jox waaw loolu daal mooy recensement ñaata daara yu jigéen ñoo ci nekkoon jigéen ñu yoroon ay daara waaw jigéen ñu yori daara nag ba tey noonu maanaam takkuñu lim bi ne nii la waaye bari nañ ci nag bari nañ xam nga ci dara waaw xam nga bu dee daara jigéen ñi comme ni la ko waxee nii 63 daara yoo xam ni jigéen ña fa nekk di fa jàngale ñoo ko moom mi ngi fi ci dëkk bi waaye jigéen ñi nga xam ne barab yañ nekk dañu leen faa jël ñuy jàngale waaye ay jigéen képp la ñuy jàngal boo ko boolee day mat 300 daara ci ay jigéen képp mu doon jigéen ñu farlu nag ñoo xam ni ay bërëm yitte lañ ndax ku mel ne Soxna Mame Mariam nga xam ni da ngay mën a lim ay daaraam yu takku yoo xam ñu ngi ci dëkk bi ku mel ne soxna Mame Bousso Wilaya moom itam noonu nga xam ne mën a lim ay daaraam yu bare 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 nga gis ni yitte ju kawe kawe la ñuy def ci daara alxuraan waaw kon soxna Maama Mbàkke sëñ Basiru ñoom ñëpp daal nga xam ni kenn ku ne ci ñoom am nga ay daara yu takku waaye daara yi nga xam ne ñoo fi nekk nag di ay jigéen 63 daara yoo xam ni mën ngaa waax ba dugg ci daara ji xam ni borom daara ji kii moom daara ji mi ngi fi tege moom place bi moom daara ji di jàngal doo ngay teg ci moom mi ngi fi tege waaye ñi fi nekk na itam nga xam ne ay soxnay daara lañ te ci ay daara di jàngale buñ ko recensé ba dajal ko am nañ ci 300 yu teg yoo xam ne dañoo li seen yéene ñoom mooy doon ay soxna daara yoo xam ne ñoom moom seen daara bopp waaye barab yañ nekk itam di fa góorgóorlu dañu leen faa jël ñu di fa jàngale waaye ñooy responsable daara yooyu. kon waaw yaa ngi woon ci suñu léegi wàllu leeral na jigéen ñi. waaw Abdou Fatah léegi ay ca continuer comme waaw léegi fi ñu toll ren. ñaata ngeen am ci ñu mokkal fii ci 2025 bi ñaataa fi mokkal. waaw 2025 bii ñeenti téeméer la ñeent. ñoo mokkale fii. waaw fii ñoo tari ci jataay bi. waaw waaw xam nga Touba mooy li ma la koy wax toujours li fi mokkale màggin wi daa gaaw. waaw waaye nag sëñ daara yi comme dañoo am ay kuréel. kuréel yooyu ñi ñu tànn ba indi leen ren. dañ cee salog seen ñeenti téeméer. ñeenti téeméer ngeen salog. waaw ni la ko sëñ Abdou Fatah waxee. alxames bi mujj ci weeru tamxarit. waaw ci la ñaar téeméer tari. waaw alxamesu démb bi yeneen ñaar téeméer tari. kon ci ñeenti téeméer lañ toll. mooy démb rek. waaw mooy démb yi ñëw fii ci base mais li ngeen xam ci Touba la fi tari lim bi ngeen fi xam li mokkal ci 2025 bi. waaw xam nga loolu doo ko mën a xam ndax kuréel ñun baramètres yi ñu yor yi ñu natte. waaw mooy ñi jaar ci kuréel yi ñëw ci ñun. jaar ci kuréel yi waaw. sëñ Fatah wax na ne dafa am benn diplôme boo xam ne. sëñ Mamor moo ko defoon ci ndigalu sëriñ bi. waaw sëñ Xaban kon ne di ko jox ñu mokkal. waaw ñi ñëw sàkku si diplôme boobu. waaw ñooñu ngay xam niñ toll. waaw waaye nag yoruñu recensement boo xam ne képp ku mokkal ci Touba da lay tag loolu moom day jafe. waaw waaye nag lim bu bari la ndax li lay xamal ne lim bu bari la. li buñ jëlee ñeenti téeméeri du tee am ñeneen ñu taxaw bëgg a taal. bëgg diplôme bi. waaye xam nga ñeenti téeméeri yu mokkal rek loolu yombut defe naa amul fenn fii rek la. léegi. daara yi wax nga lim bi. léegi seen taxawaay jàngin. ci war sa lan tënk wala ñoom nan la ñuy liggéey. waaw Touba nag léegi damay wax ne riwaayaat yëpp am na ci Touba. waaye nag li gën a fis ci daara yi mooy riwaayatu wars. ak riwaayatu xafs. ñi doon tari fii itam ñaari riwaay yooyu laa gën a takk ne moom lañ doon tari. mooy ci riwaayatu wars moo gën a bari. xafs itam am na tuuti. am na tuuti. waaye yooyu moo gën a bari waaye bu dee njàngum Touba nag moom léegi. Touba léegi bëri na fi béréb yi ñuy jàng riwaaye yi. bëri na ñuy defal nit ñi ay tatbiq. léegi riwaayaat yëpp mi ngi Touba mi ngi ci daara yi léegi. léegi bind kaamil. yéen kaamil yi ngeen am ñaata kaamil la ngeen fi am 2025 bii rek ñu toll loolu ci leen gën a waxtaan. waaw lan ngeen ci am ci kaamil yu ñu bind. waaw kaamil yu ñu bind nag xam nga loolu dafa bokkagut ci yi nga xam ne. tënk nañ ci nga xam ne dañuy bind kaamil di ko andil sëñ xabaar. waaw loolu amagul. léegi xaj na loolu ci liggéeyu kuréel yi nekk ci daara yi la waroon a doon. ci lu ñu war a dox jëm la daal nga xam ne dañuy xam ne daara sangam diw sangam bi li na fa kaamil
loolu ci liggéey bi la waaye nag ba fi mu toll nii wax dëgg yàlla xanaa xaj na sëñ Abdou Fatah waaye man mënuguma takk ne nangami kaamil lañ bind ci Touba moom jortuma ne itam nag jàng daa kuréel yi fi nekk am na benn kuréel gu takk loolu ndax bari gum bari xam nga ni ñu bind kaamil bi ñu del si itam bind kaamil tool amu leen kaamil yu fi nekk ci sëñ Xabaan te loxol sëñ Xabaan ankay am na ndax léeg-léeg sëñ Muntaxa jox ko ay kaamil moom sëñ Xabaan ci boppam yor na ay daaray boppam ñuy bind kaamil di ko jox waaye loolu ay gaal lay doon doo ko mën a wàññi par benn ay gaal la yoo xam ne dañ koy denc nga xam ne dañ koy jox sëñ bi mu topp ko bu ko toppee ba pare denc ko xañ na di mi ngi waajal fu mu koy stocké wala dara waaye daal li nga laaj ni ab soññee la lu ñu war a dox jëm ci la nga xam ne dañuy def benn nattuwaay boo xam ne li ñuy am ci kaamil ci at mi nañ ko mën a xam wala bu fekkee itam sëñ Abdou Fatah am na ci lu gën a leer bu fekkee am nga ci leer kaamil yi nga xam ne moo tàbbeegut ci loxol sëñ Mourou Xabaan loolu xamoo lim bi nu mu toll yu góor yeeg yu jigéen yi bu fekkee mën naa leere noonu. waaw mënta leere noonu. waaw xam nga bu fekkee ne mbirum bind kaamil ci Touba. waaw. lu yaatu la waaye maanaam da nga koy méngaleeg tabaski jot ñu la ñaata xarafi dee ci tabaski bi loolu lu jafe-jafe xam la yoon ndax man ba ma bindee ab kaamil yituma ko woon sama sëriñ laa ko joxoon mu denc ko kon ñi bind kaamil ci Touba lu jafe xam lay doon waaye nag sëñ Touba mi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mountakha képp ku bind ab kaamilub loxo yët ko sëñ Mountakha dana ko yët sëñ Xabaan kaamil yooyu nag bu ñëwee li ëpp ci ay gaal lay nekk gaal yooyu danañ saytu jël ko weer wu nekk daal danañ jël ñetti kaamil jox ko sëñ imam Ñang moom sëñ Mourou Ñang moo kuréel gi saytu kaamil yi ñu topp ko 2021 ba léegi nag weer wu ne ñetti kaamil ay kaamil yu bëree bëri boo ko wàcce woon léegi da nga xam ñetti kaamil la waaye kaamil yooyu ñu topp nag lu mu bëri bëri la fa desa kopp sëñ bi daa mujj di ko wutal ay barab di ko fa def ngir waggar ko waaye itam weer wu dee wala ñetti weer yu jàll yu nekk danañ ubbi barab yooyu xoolaat kaamil balaa taxaloo di naqaree dindi wala mu def nangam waaye li ëpp ci kaamil yi du bàyyi koo Touba kese waaye waa Touba dañ ciy mën njaareem dañu bind jox sëriñ bi feneen ak feneen di bind di jox maanaam ni mel daal day mel ne sëñ Touba bu nekkoon njaareem fenn fu ne nit di fa bindee kaamil di ko yët léegi waa ji doon wax Saalum di bind di ko jox Gànnaar di bind di ko jox. dëkkul ba tey rek. waaw looloo fi am nii ba tey ay mool di carax. ñu ko looloo fi am ba tey. waaw dëkkul ba tey loolu mu bindal mu féetewoo di la dundal. léegi sëñ kii yow yi ma la laajut lan nga bëgg a leeral ci fi ñu toll ci liggéeyu daara yi ak taxawaay bi ak fan la ko sëñ bi bëgg a jëmee. waaw man de rafetlu ko laay def rek. rafetlu ko laay def ndax ku xool daara. ak taxawaay bi am nga xam ne fu mu toll ndimbalu sëñ bi mi ngi dem ci ñoom. ak taxawaay gi muy taxawu daara jëf fépp fu sëñ daara am jafe-jafe mu taxaw ca. loolu moom damay ñaan mu yokk rek waaye rafetlu naa ko dèjà. waaw li ci am daal mooy maa ngi soññ sëñ daara yëpp ñu gën a takku taxaw ci ginnaaw sëñ bi te xam ne lim ñu bëgg rek mooy ngërëmu sëñ Tuubaa. waaw te nii rek la maanaam am ku jiite di wane yoon te mi ngi koy def. ndax bis yi ni ñu koy jàllalee gis nga ni mu rafete ni mu taaroo. nga xam ne bis bu njëkk ba fi ñu toll. ba tey jii di juróom-benneelu fan. waaw te dañ koy tàmbali première safar. ba màggal gi ñëw. dañ koy tàmbali première safar. ba sës ci màggal. bis bu set. ñii ñëw bokkutoon ak ñi ñëw. te ku ñëw ni ko sëñ bi waxee ab yar la fi indi. ak tànneefu. ak fas yéene sa morom du ko mën. te loolu rek la daara baaxu. xale yi ñaata la fi ñu toll la toll. yi am Touba. waaw xam naa war naa toll ci ñeent fukk. ñeent fukk xale yow. bu ci nekk ñaata nga boot nga xam mbootaay li nga boot. waaw xam naa nag defe naa ne kii yu ñu ne. du caagi nu xale yi bu ne nangam ngay boot jam je xale yooyu ëppante nañ daal. ëppante nañ donte ñoom xam naa ne ña nga doon ñi waara bi te ñi ngi doon dox ci xool xale yi bu ne ñaata ngay boot. waaye xale yooyu nag ëppante nañ. sëñ Abdou léegi ñu ñëw léegi kaamil yi nga xam ne dañ koy bind ci bis bi yaakaar naa am na ren ñaata at la dara am ba mu amee lee. waaw kaamil yooyu moom ñetti at yëpp mi ngi am
bindikati borom Touba yi ñoom dañ koy taxawu ca kër sëñ Amsatu mu sëriñ Jean yi waaye ngir nga xam ne Touba kilifa yëpp benn lañ mooy buñ ko bindee ba mu yegg ba sëñ Amsatu xool ko ba mel na mu war a mel da leen wax ne dañ ko yët sëñ Xabbaan ndax moom la sëriñ bi dénk lii waaye bis bañ ko njëkkee indi fekk na 23 heures jot ci guddi bañ ñëwee sëñ Xabbaan dafa naa ne lii kat ëpp na ma man mooy dañuy dem ba ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa yët ko keroog xam naa al jàpp na ko ci ak itam jëf ji nit ñi jëf doon ay gone doon ay ndaw taxaw temm ngir sàmm ndonal sëriñ Tuubaa li moo waral ñu defee kon na ko sëñ Tuubaa diggee woon mooy toog bind ab kaamil ak di ko jàngale sëñ bi ànd ak ñoom ba ci Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Moustapha bëggee ko itam nag wuutu sëñ Tuubaa ca jotaay booba ni mu ko baaxoo wuutoo fépp ndax alxuraan bu agsee ci moom di nga yëg ni kim wuutu matane ko sëkk ca nam koy teeroo nam koy taxaw ak nam koy teral ñaareelu yoon bi bii ñëw sëriñ bi dafa wax ne nañ ko yët sëñ Muntaxa nga xam ne waxtu mos sa ñëw fanaan kamil bi ba yeggee fekk sëñ Muntaxa génn jox ndigal sëriñ Mamor doomam keroog biñ ko joxee kaamil bi fa saase daa taxali ko sagoom ngir jàpp ne lii kat sëñ Tuubaa rek ko amoon kon keneen ku ko amaat mu jaar say loxo rek sëñ Tuubaa dimbali na la te lu wér la ci ñoom ñi ko séq ñëpp ñu ko bind yàlla tax ñu ko bind sëñ Tuubaa tax ñu koy bind ñu koy jël itam yàlla tax ñu koy jël ak sëñ Tuubaa kon mbir mu noosu la ren jii de amaat na waaye du ñoom rek ñoo koy def mbooloo ko fi bëgg a def ndax démb rek sëñ bi nee na la njabootu sëñ Joogu Mbàkke bind nañ ab kaamil ci benn fan yët ko wax nga ko feneen itam foo xam ni Abdoulaat Bousso mi jàngale fële moom it xale mi bindal nañ ko daaw sëñ Sidi ci yendu fa bind kaamil noonu lay demee maanaam diggante Tuuba ak alxuraan moom kéemaan yee jaax maanaam def ci lu nit defutoon day bëgg a jafe ndax nu ne lañ ko fi jarale nu ne lañ koy defee itam bindkat yi itam ku wax bindkat alxuraan saxal dana dem ci waa C3S ndax ñi ngi sàmm mbindum Tuuba mbindum alxuraan ci réew mépp li waral nag ñu jëlee ñu tudd waxtu bu nekk mooy lenn lu ne Sëñ Tuuba dafa woon mbooloo ñu nekkal ko ca ñu nekkal ko ci njàng ñu nekkal ko ci njàngale ñu nekkal ko ci tool ñu nekkal ko ci nangam ñu nekk ci nangam ak nangam waaye lenn lu ci nekk ka ca nekk di ko sàmm mbayin wa mënu am mbayin wu gën a rafet kon bindkat yi nga xam ne nooy saytu mbind mi ci Tuuba seen taxawaay rafet na lool ba rëy na rëyaay boo xam ne doy na waar ndax waxtu wu nekk saa yuñ noppee ci waajtaayu mbind ma ki jël première ci mbind mooma dana bind téere boo xam ni dana tasaaroo ci daaray Tuuba yu bare ngir lan soññ bindkat yi ñuy fàttali ko ne kat am njàng li muy baax bind ci la bokk loolu moom seen taxawaay la ñoom kon diggante Tuuba ak jàng ak bind moom yàgg na fi lool te mi ngi sàmm ba tey. sëñ bi woote bi sëñ bi woote woon ci Muharram waxoon na yaakaar naa wala lu ko jiitu la yéen Muharram xasida yi la woon boobu ñaata ngeen jàngoon ci kaamil ndax loolu ngeen koy takkaale ak lan moo fa xewoon ci loolu ci mën a fàttali. waaw xam nga wooteem njàngum alxuraan saa yu sëñ Muntaxa joxe ndigal Cheikh Mamadou Xabbaan da ngay dégg ñu wax murid yëpp jullit yi ak bokki taalibe yi Touba nag mooy base bi mooy siège bi waaye day daj àdduna kap ndax fenn fu ne dañ ko fay woote di ko jàng waaye fii ci Touba itam nag Cheikh Mamadou Xabbaan liggéey ci liggéey boo xam ni liggéey bu rëy la boo mooy Touba mbooloo mépp lenn leen tënk mooy alxuraanul karim waa ahlu xasida ci alxuraan lañ nag ahlu bu mu mën a doon ci ahlu yi ba ci waa marché Ocass ci alxuraan lañ nekk ak ku mu mën a doon alxuraan mi boole loolu nag képp koo xam ni yow la ñuy tudd di tudd njiitul alxuraan boole mbooloo moom sa warteef moo tax mu liggéey ci liggéey bu yaatu bii nga xam ni ànd ko waa muxaddamatul xidma waa xisbu tarxiya daarul xuduus xisbu tarxiya bii di sëñ Youssou Diop ba ci waa wilaya mbooleem kuréel yi nga xam ne ñi ngi Touba ba ci Touba ca kanam ngir ñu ànd liggéey bi nosin woo xam ni li fi daje woon ci mbooloo buñ la doon daje
daje gi li muy jafe-jafe nga xam ne ku dul Sëñ Tuubaa mënu ko am xam li mu kaamil yaa koy gën a jafe ndax adduna sëpp ko seqoon kon kaamil yu bare lañ fi doon jàng waxtu jàng bi tam waxtu bu nekk Cheikh Amadou Mountakha day wax ne ngir yittewoo mbooloo mi koy liggéeyal danaan nañ tàmbali weer heure sàngam ak bis sàngam waaye tëj nañ ma ko bàyyee nga xam ne ndigalul nañ ñaan ca moom lay bàyyi ko loolu nag liñ ci jàngatee noonu mooy yittewoo mbooloo mi yittewoo li ñuy def yittewoo ko itam kim ci wut mooy Cheikhul Khadim taxawaay boobu rek la Cheikh Mamadou Xabbaan am yéen a juree ji nga xam ne nag Cheikh Mamadou Xabbaan am na ko jëme ko ci daara alxuraan mooy kenn jiituwu leen ci ñoom ci lu baax amul ku leen mën ci lu baax ndax noo tànn di jàngale waxi borom bi subhaanahu wa taala noo tànn itam di yaral borom bi subhaanahu wa taala mbindeefam yi jiital ci itam nag doomu aadama ndax moom bu ndaw baaxee mën ngaa xam sa ëllëg nan la war a mel kon ñoom ñoo tànn di liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi waaye di ko defal nag borom keppaar gi di Cheikhul Khadim liggéey boobu nag dafa am fu ko Cheikh Mouhamadoul Xabbaan jële am fu mu ko jëmee fi mu ko jëlee daa kawe lool ndax jàmbaara ci newoon muy Cheikh Mouhamadoul sëñ Mame Mor Mbacké pëstéef ba pas-pas ba fit wa ak ngor ga ak jom ja ku ko wuutu ko ne dallatoo looloo indi liggéey fii mu nekk mooy ab donga daa war di faju ndax day tawat paj moomee nag buñ xasee bay mbooloo day aajowoo ndimbal loolee nag lépp loo xam ne ndimbal la war a doon jëm ci ñoom Cheikh Mamadou Xabbaan da cay taxaw mooy mbooleem bunt bu ñu ubbi rek ne buntu ndimbal la ci wàllum paj mu fëgg ko waaye fëggi ko nag ci sàmmal mbooloo mi seenu kaddu mooy amu ci lenn loo xam ne day jóg di ko def mu doon coobareem te du doon luy jariñ mbooloo mi du doxe noonu na muy doxe mooy lépp lu mu mën a doon nga di ci dem di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moom nga ci yóbbaale ji la ci jiitu mooy fulla ak fayda xam sa bopp loolu la jiital ca liggéey boobee ba tax na kon ñaa nga xam ne ñoo yor wàllum paj mi daw wut si ko ngir loola mu ubbi nag ay buntam mboolem donga bu nekk ci Tuuba li yéene mooy am paj dootoo ko pay ci àddina waaye ñu tàmbalee ci benn nag mooy kenn ku ne danañ la enjuré nga fayal sab donga 1000 francs par année mu di ca faju ci hôpital bu ko gën a jege wala poste de santé wala centre de santé kon loolu jéego bu rëy la ñaareel ba itam sëñ daara yi di bari lu ñu am jafe-jafe ak wàllu yoon bi ci mujj muy wax lu am solo da ci am mbir moo xam du mbirum baatin mbirum saayir la mooy kun jàpp da ngay dox jëm ca moom ba xam lañ ko téyee lu mu doon bu dee loo xam ne yedd ca war nga yedd ko bu dee loo xam ni àq ak yelleefam lañ ko xañ nga xamal leen ko bu dee loo xam ni njuumte la rek nga xam ni daa juum njuumte loo xam ne mënees na koo jéggal nga taxaw ci temm ban jégge ko bu dee lu ñu war a fay alal nag balaa ca kenn def alalam mu jiite noonu la ànd ak ñoom mooy limam da koy bokk ak ñoom li ñu am mu bàyyi leen ko te ñaan yàlla mu dolli ko kon noo ngi sant bu baax. sëñ ñu ñëwaat rek ñu ngi bëgg a jeexal jataay bi sëñ bi lu mel ni sëñ bi li nga fi tudd ñetti junni daara ñu ngi fi. tey sëñ bi yenn saa yi day indi ay ndimbal yu mu leen di jox. yoo xam ne ay addiyee la ko jàppee ak teraanga. lu mel ne ay ceeb ak dugub ak yooyu bu dikkee nan ngeen koy séddale ba ñëpp jot ci seen àq. waaw loolu lu jàppandi la. ndax ginnaaw recensement bi amoon na. waaw am na loo tuddoon ñu tuddee ko ay cellules. waaw bu ndimbal li ñëwee buñ ko xaymaa ba xam ni mu toll rek. kenn ku ne dañ koy jël la nga yellool. ñu yóbbu ko fa nga jox ko ñu nga boot. loolu yomb na. bu ci desee itam sëñ bi dana am taxawaayam waa këram sëñ Abdou Fatah ak ñi muy àndal gaa yu baax yi. danañ am dépôt boo xam ne ñoom itam ñi nga xam ne ndax Touba ni ma la waxee du ñëpp bokk ci ci genn kuréel. daara yi waaw daara yi. bootuwuñ ci genn kuréel. tudd na la fi ay kuréel yu taqalikoo. ñooñu cellules yooyu àggul ci ñoom. waaye bu ko defee moom dépôt boobu mu yor. danañ topp daara yooyu benn par benn di leen ko jox. di ci boole coono boo xam ne maanaam kii man la ndax mooy wut transport ko yóbbul leen ko. léegi lan moo fi mujjee ñëw wala la ci tonnage ak yu fi nun fi joxe yu fi sëñ bi joxe yoonu mën a wax xayma ne ni lii bu mu ñëwee nii lañ ko doxale waaw bu yàggutoo de defe naa li fi mujjoon a ñëw su ma juumul sëñ Fata ci 60 tonnes la àggoon
ñaari tonnes yi lan. waaw 60 tonnes yi lan. dugub ak ceeb. dugub ak ceeb waaw. waaye noonu ma la wax nañ ko séddalee mooy ñi rabita. la ñu xool xalaayaay yi. ñi nga xam ne ay cellules la. ñu woo seen jiit fi mu toll nii sëñ bi coordonné ba fi mu toll nii kum soxla woon ci ñoom. day daal di am na fiche boo xam ne numéro yaa ñoom ñëpp ñu teew. même bi ñu defee tari bi ñoom ñoo doon saytu tari bi comme noonu. bu leen woowee ñu ñëw ci dépôt bi kenn ku ne la aju ci sa mbooloo mu jox la nga yóbbu. wala mu jël oto moom yóbbul la ko. te looloo ci gën a bari. bu ko yóbbee ci point yooyu nag kenn ku ne nag yaa yor sa liste. woo sëriñ ba. jox ko buñ joxee itam ba xam nga lu mel ne ñetti junniy daara 60 tonnes lu macha allah sëñ bi def na effort bu bari. waaye nag doyut. ci daara yu toll noonu. la ñuy def mooy dañuy joxe buñ joxee ñoom ba ne ci diw sàngam la yab. bu ëllëgee bu tawfeex ñëwatee moo xam ci sëñ bi la wala ci dongay sëñ bi la jógee. boo ko defee ñu jël numéro woo ba jàllati. noonu rek lañ koy doxal. ci anam boobu lañ koy séddalee daal. léegi ñu ñëw ci ñu ngi cataayal xale yi génn. di def ay concours. ñaata ngeen ci amagul yoo xamante ni fu ko ci nekk fan la jógee ak ban position la taxaw. fekkee xamoo ko. waaw kay xam nga xale yi nag moom ajuwuñ ci ñun. waaw ajuwuñ dafa mel ni mbindu kaamil meeg daara yi li ñu la waxoon. maanaam sëñ daara bu ne. yaay dégg concours. boo déggee concours xool ci say gala ci référence yi ñu joxe. xool ci say gone ba xam ndax yow mën nga caa bokk. mën nga caa bokk am nga ahliya bi. boo ko amee nag léegi boo demee da ngay dem bindu ji ndax boo gisee concours yooyu ngay wax. yu ci bëri du Touba moo ko organisé. daanaka dañuy wax ne benn la ci Touba organisé mooy jaay sa Cheikhul Khadim. waaw nga xam ne moom international la mooy bi am 4 safar bër gi dem. yu mel noonu la ñuy organiser Touba waaye yi ci des yëpp da ngay gis ne ci biti lay jógee. dama ne gone yi ciy jógee te bokk Touba xam nga bari na xale yu ci gagné yoo xamante ni Touba la. Touba la waaw loolu laa lay wax ni muy demee mooy xale bi sëñ daaraam mooy xam performance am dem joxe ko mu bokk. li ma bëgg a laaj da nga ko dégg ñaata xale ngeen ci amagul yoo xamante ni gis nga ne jóge nañ Touba indi fi ndam. xanaa leen ñëw ci yéen ñu ci bari suñu xam leen di teeru sëñ bi leen di teeru yóbbu leen sëñ bi ñooñu laa bëgg rek nga kiyal ma ci rek wax dëgg yàlla takkuma lim bi nag takkuma lim bi xam naa yàgg na tàmbalee ci soxna Maam Jaara Ngom waaw ñi nga ci xam rek jaar ci sëñ bu Jóob waaw waaye nag taxul exactement man laa wax taqriban ne lim bi nangam la ndax bëgguma cee jum daal waaw dëgg la jërëjëf kon xanaa ñu tëj kàddu gi ñu bàyyi la nga tëj ñu jox sëñ kii mu sëñ waaw kon de xanaa di soññee rek sant bu fekkee am na leneen loo bëgg a leeral te aju ci liggéey bi loolu waaw mooy liggéey bi mooy sant ñi jàllagul ñi nga xam ne ñëw nañ def ay jaloore di soññ itam nag ñi nga xam ne ñëwaguñ ndax ñi ngi ci juróom benn fan war a dem ci fukki fan ak juróom kon tam kuréel yooyu nga xam ne ñoo war a ñëw ñu ngi leen di soññ ñu góorgóorlu gën a mobiliser di leen wax ne léeg-léeg daara ji bër ndax fan yu mujj yi gis ci màggal dañuy bër te itam boobaa du tey ñu soxla ay jàngkat ñu leen di gën a dénk rek ñu gën a mobiliser xale yi ñiñ ci mën a téye ba def ndigalu sëñ bi ñu def ko waaw mi ngoog boo gisee am na ñoo xam ne fukki fan ak juróom la xam nga ñooñu daanaka ñetti fan dox ñooñu moom dajale seen i dong mën naa jafe waaye itam ñu xaar rek te bañ a yàkkam loolu li nga bëgg a wax loolu lim bi mujj ñëw xam ne ñooy gën a tuuti ndax day fekk seen i dong nga dem mi ngoog yu demee noonu ñu gën leen a soññ ñu gën cee def itte xam ne itam nañ doon jàngalee ci daara yi ndigal loola lañ amaat ci liggéey bi ndax liggéeyu Cheikhul Khadim la loolu daal lañ leen di soññ di ñaan yàlla liñ fi ñaan lépp yàlla nangu ko àggale ñu ci safar beeg jàmm li ñuy ci sëñ bi yéene ñu daje ak moom ci barke sëñ Tuubaa sëñ Fallou sëñ Abdou Fatah kon ñu ngi ci tëjte bi yaakaar naa Porokhane yi tamit ñëw nañ barki démb ñoom it ci lijaase kii sëriñ bi ci la ñuy am seen lim ñaata la ren ak daaw yi tamit lan la woon xamoon ngeen ko waaw xam nga bu fekkee ne lu aju ci daaray Porokhane la waaw moom sëñ bi da si Cheikh Mamadou Mountakha koy saytul boppam. waaw daaray Porokhane. waaw daaray Porokhane waaw. waaw waaye nag du tee. at mu nekk. da nga yëg ni. lañ def. sëriñ bi dana ko yëg. ndax soxna Maam Awa Dem ma ko jiite. waaw moog sëriñ bi duñ umpante ci lu jëm ci wàllu daara. dëgg la ci taxawaay yi. ak lu mu mën a doon. lim dafay tere itam. lim bu rëy lay doon. lim bu yaatoo yaatu lay doon. ci jenn daara. yoo xam ne ña fay jàngee ñëpp. ñooy bokk jenn bàjjan ju ñu leen tuddee. loolu lu yaatoo yaatu la lu rëy la. waaye amaana nag. nga ni soxna Jaara sàngam ñoo fa mokkal ren. loolu moom sëñ bi da ko bàyyee Cheikh Mamadou Mountakha ma nga xam ne moo koy saytul boppam ci daara jooja
waaw xam nga ren fanweer ak ñett lan wax ne moo fi kii. waaw xam nga sëñ bi yeble woon na ca Tariba. waaw demoon nañ ca Tariba. waaw ñëw naa ca. waaw demoon ko ca Tariba. ak lenn ci mbokk yi sëñ bi yebaloon. waaw waaye nag day fekk ni. waaw mbir mu mën a doon rek. waaw mbir mu mën a doon. bàyyi ko niñ ko nosee. waaw waaw ñoom waaw. day gën. waaw waaw dëgg la loolu mooy gën. kon waaw kon sëñ bi jeexal nan léegi sëñ Modou Xabaan mi nga xam ne moo yore daara yi sëñ magam yoroon ko sëñ Maam Mor ban témoignage nga ci mën a def lan nga nu ci mën a fàttali ci loo ci xamoon ci moom. waaw Cheikh Mamadou Xabaan day xam naa témoin ci moom dana ma xaw a ciitu ndax. jege gay tax. waaw dama ne moom sëñ Maam Mor ñoom ñaar sëñ Maam Mor mi nga xam ne moo ko njëkkoon a yor. nan la demee woon sa waajur ak lan nga xamoon ci moom. waaw sëñ Maam Mor moom jullit yi la fi nekkaloon. waaye rawati murid yi. waaye nag moog Cheikh Mamadou Xabaan. waaw sëñ Fall la leen boole woon. bi sëñ Maam Mor nekkee que sëñ Aas. nekkul sëñ Maam Mor googu moo waraloon yëpp di ko sëñ Xabaan ak bokk yi man dal dem. sëñ Xabaan jaar na kër sëñ Amsatu Jaxate. jaar na fa. sëñ Aas Jaxate ko doon jàngal. waaw daanaka fa la jógee dem Makka. yu bëree bëri fa la ko defee. waaye bi loolu jàll itam la. bépp liggéey. bu Cheikh Mamadou Moustapha Fall mos a taxaw fii ci kër sëñ Fall. sëñ Maam Mor ak sëñ Xabaan a koy seq. moo xam sëñ Xabaan jiitu sëñ Maam Mor topp ca wala sëñ Maam Mor jiitu sëñ Xabaan topp ba ci fondation Cheikh Mamadou Fadal. bi sëriñ Modou Moustapha Fall ñu taxawaloon. sëñ Xabaan lañ defoon njiit la. sëriñ Maam Mor topp ca sëriñ Aliou topp ca Baye Ndam Fall ba ci sëñ Maam Mor Sall. kon ñu yàgg di ànd ab liggéey la. ñu yàgg di booloo liggéey bii nga xam ne mooy la mujjee seq mooy kër sëñ Fall bii. mooy bâtiment yi nga xam ne sëriñ Abo leen joxoon ndigal ñu taxawu ko. sëñ Maam Mor la woon sëñ Xabaan sëñ Aliou sëñ Ahmadou Fall. ñoo ko doon seq. bi leen ko laaj baara def loo itam. ñoom ñooñu la daa doon. kon ñoom ñu yàgg lañ. ba keroog bi sëñ Maam Mor noppaloo. ñu jox ndigal sëñ Modou Xabaan mu war ko wut. ñi xamoon seen diggante démb yëpp. xam nañu Cheikh Mamadou Fadal. ak bëgg may am ba tey. ci njaboot. ndax dégg naa ci mag ñu baax ñu ni bàyyi Serigne Bousso imam. seede woon na ci ñoom ne. seenu farlu seenu bëggum njàng seen bëgg lu baax. mbégtam seen bàyyi sëñ Fall te loolu ginnaaw sëñ Fall. kon ñu yàgg lañ. liggéey bi itam nag. njàmbaaruk sëñ Maam Mor googee. bokk na ci li ko indi fii ba tey. ndax Cheikh Mamadou Xabaan dafa bérul yoon wu boppam. dafa sof ca yoonu sëñ Maam Mor. recensement bii rek. réeru bagage yi lenn ci bagage yi sëñ Maam Mor. moo ko sànkoon. waaye du jafe mbooloo mi. du jafe kenn ci mbooloo yi. bi mu ñëwee. sëriñ bi sant ne kon nañ ko yeesalaat. ndax ab liggéey da ngay xam fi mu tàmbalee xam-xam yëpp. moo waral recensement bi. gone yi nga xam ne dañ fiy bàyyi ko itam di jóge bitim réew ñëw di tarisi. bi fi sëñ bi wutoog sëñ Maam Mor tey. amagoon na ci 11 personnes yoo xam ne. li waral muy 11 personnes yi. mooy 7 personnes yi ñoo gagné. jël premier. ñi ci des deuxième lañ jël ñenn ñi am troisième. mooy xale yi jóge bitim réew mooy ñan nga xam ne bitim réew lañ demoon di jongante ci. mooy xale yi jógee 11 personnes la. 11 personnes waaw mooy ma la doon laaj waaw. waaye 11 personnes yooyu. 6 personnes yi bi ñu ñëwee Sénégal. waaw sëñ Xabaan leen teeru ci kër sëñ Touba ca Daaru Marnaan. waa Ilaa mu ñëw ci kër sëñ Touba gii ci kër gi. gii ci peñu jumaa ji. teeru leen. boole leen ak mbooloo ñu yët leen Cheikh Mamadou. jaaral ma ci seen i tur ak concours yi ñu demoon ñoom yooyu. waaw bu fekkee teewlu na bu teewlu nag moom mën naa la ko yónnee léegi waaye. waaw ci sama machine la rek ni ko ci sama téléphone. kon baax na kon waaye mënees na caa. waaw tànn ku mel ne. waaw soxna Mame Diarra Ngom. waaw. Ndeye Bousso Diatara. man see tudd. waaw ak Seynabou kii sa rakk Mame Diarra ñëw na. waaw waaye ñooña. li doon tawfeex fi sëñ bi dem teeru ji leen. mooy yëg mbégte lañ defe woon ni sëñ Tuubaa lañ ko defe mooy tax waxtu wu nekk da nga gis ni ci kanamu mbooloo bi mu ñëw taxaw. ki mi li ci gën a doy kéemaan sax mooy ki mi teeru ji. waaw mën naa bañ a xam fu mu doon jànge. mën naa bañ a xam kan ma ko doon jàngal. mën naa am sax ne. ba muy dem ca concours ba du ko yëg. ndax day faral di am. day am concours yi nit ñi ñuy bokkee. waaw am na ci ñoo xam ne. ngir wattandiku. jël
bañ a jël pay nit ñi mu am gàllankoor seen diggante dana waral njur ak gone yóbbu ko mu dem jël première su boobaa nag mbégteem jël na première te jëlal ko Sëñ Tuubaa indi ko fii ndam loolay waral Cheikh Mouhamadoul Mountakha jugal boppam Cheikh Mouhamadoul Xabbaan jugal boppam dem teeratu ko andi ko waaye liggéey yu rëy la mbégteem lay doon itam nag biir mbégteem moom nag waxoon na ci Serigne Aboul Barakam Serigne Bassirou mi ñu sàkk ay warab yoo xam ne dañ fay jàngale tajwid ak maarij xuruf bu wér boo xam ni gone gi fu mu mën a jànge te mu aaje wa defaraat bu ñëwee nañ ko defaraat dal ngir ndam yi ñu koy mën di jëriñoo ci adduna bépp kon mbégteem def gañ koy def mbégteem bi moo waral mu bëgg mu gën a yaatu ku ca nekkoon mu da la cay soññ ku ca nekkutoon muy sàkk nga nekk tubaarkalla sëñ bi ñu jeexal démb kaamil bi ñu wax ne bind nañ ko ci benn fan te bind ko jaalibatu kër Sëñ Amsa muy bindkatu Sëñ Tuubaa yi am na ku ci wax ne juróom-ñetti sëti Sëñ Fàlloo ngi ci ñu ci bokk loolu dafa mel ni loolu it kiimaan lay doon waaw xam nga dëkk bi moom lépp lu ñu fi defal Sëñ Tuubaa moom ko xanaa bari waaye mbooloo mee tax ñëpp duñ ci mën a nekk waaye ka ca nekk rek da ñu koy tudd Sëñ Fallu moom moo fa wuutu mboolem sëti keneen yëpp ndax Sëñ Tuubaa lañ fa nekkal dëgg la dëgg bu fa sëti Sëñ Fallu nekkee la tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada tàmbalee ko ci sëñ Maam Mor Jaara may taaw Maam Mor Sëñ ba ci sëñ Masamba mi am caatam ñëpp lañ fa nekkal mbind ma nañ ko nosee ñoom taamu wuñu woon ne sëtub diw da caa war a nekk dañoo tànnoon ne bindikati borom Tuubaa yi waa waa dem dañ caa war a nekk waa Mbaayeen maanaam famille boo jàpp ni wuri caa bokk rek boo ko war a jiite mbooloo kon ña ca nekk tey tudd kër Cheikh Mouhamadoul Fadal dañoo doon ay bindikat rek dem bokk ca am yéene itam nag wutu ci mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp mooy sababu ñu ne ci nañ ca nekkee moom mooy nekkal ci njaboot Sëñ Tuubaa gépp moo waral bindikat yi waaye yéeme bindikat yi nga xam nañ ko def aw góor ak aw jigéen te taa muñ ci wenn askan a ciy bokk moo lay xamal ni kon yàlla rek a tax ñu koy def ak borom Tuubaa tubaarkalla ñu leen di ñaanal ak dolli ko ba faaw jërëjëf Mbacke lépp lu baax émission bi nag jotaay bi fii moo bette waaye daa waroon a doon ca kër ga nga xam ne si tim inshallah machine ya inshallah tim liggéeyukaay yi dinañ ñëwaat tim ba ci liggéey yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha da koy joxe di ko dimbalee sëriñ daara yi lu mu ci mën a doon dinañ ñëwaat sëñ bi rapport yooyu dañ koy liggéey inshallah yët ko Cheikh Mamadou Xabbaan muy ko Cheikh Mamadou Mountakha inshallah dinañ ñëwaat sëñ bi liñ jublu woon rek ci jotaayu tay bi mooy màggal gi ni ñu yëgee ne bernde yi ni mu ci fesee tax nag xam ne sëñ bi bernde la ci digle waaye sëñ bi moo digle alxuraan sëñ Fallou ba jamono sëñ Fallou bi nga xam ne moo wooteen màggal ba léegi alxuraan ji mosu cee des ginnaaw ñu gis nag yokkute gi mu am ak taxawaay bi xañ na classe ak ñi sant jàng ak yooyu ñoom dañuy yëg ne bernde yi la ñuy gën a gis ak yooyu waaye yii dañ ko war a gis ndax lii mooy xolob màggal gi lii mooy kiiw màggal gi kon nag loolu moo taxoon ñu ne nan ñëw wane ko te xam naa ne sëñ bi li nga wax nii lu kii maa ne man maa ngi lay wax xam naa ne yéen li agsi ci yéen li nga wax nii junni ngeen wax ne ñoo mokkal ren wala yaakaar naa loolu ngeen wax dama ne junni nit xañ na ñoo mokkal ngeen gis waaye ñeent ñoo ñëw fii waaw ñeent téeméer waaye li fi mokkal kon ci recensement daara yeneen yi la jotu leen ko yooyu itam ñëwunu ndax man maa ngi yëg daaray sëñ soxna Ami Cissé Naylul Awtaar juróom-ñett fukki jigéen ak ñett mokkal na fa daaw jéeg mokkalal nan ñeenti jeeg ay jeeg yoo xam ña nga seen kër di sëy mokkal nan ba fi ñu toll am na ñoom ña nga seen daara te yu mel noonu yëpp yaakaar naa lii dina tax gëstu bi gën a bari lool waaw yaakaar naa maanaam xam nga mboolem daara yi murit waaw jum mën a doon ay gone nekk fa di jàngal Alxuraan saytu daara ja Cheikh Mamadou Xabbaan da koy def maanaam mooy warteefam ci daara yooyu waaye tànn gi ñi war a tari si fii ci penc bi lim bu néew a néew la boo xam ne biñ koy tànn dañoo waxoon ni sax sart yi mooy xale bi na bañ a am fukki at ak ñeent ngir lan barab day fees te bu feesee kon day génn ci biti te wërta demee noonu moo waral ñu tànn ñeenti téeméeri kese ñëw fi ren jii nag conférence yi nga xam ni Cheikh Mamadou Xabbaan yeble na ca ñu dem ca bi ñu xoolee ña fa mokkal ñëpp mi ngi doon junni nit ak ñaar fukk ak ñett ñoo mokkal Alxuraan ci dëkk bi léegi junni nit ñooñee nag
li waral ñaari lim yi di jege te tey doon benn. mooy junni ñooñee ñi tari si woon fii mën nañ caa bokk. kon ñeenti téeméer yi nga xam ne ñoo mujj tari ba nga jox leen ab shahada rek. mooy ngay mën a joxe chiffre bi mu leer nañ ñi nga xam ne kenn ku ne da nga mën a jóg dem këram. yóbbul ko shahada chiffre yi ñu la jox ci ñi mokkal alxuraan. mooy ñi nga xam ne da ngay mën a jóg nii dem ci daara ji ñu jànge. dem ca kër ga. mën a seex bañ jaar ba ñu tari ki leen indi ci penc bi ñu yoo ko tari. loolu mooy doon na si waaye bu dee li mu mokkal alxuraan moom dana jafe lool ci nga xam ñaata donga ñoo fi mokkal alxuraan ci Touba. ndax lenn sëñ Fallou Ndiaye mii sëñ daara la. li mokkal alxuraan rek mboktul tare fi ci penc bi. te waxtu wu nekk mooy ànd liggéey bi. macha allah loolu day am. daara yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Xabbaane ko yor. lu ci mel ne daara yi Poroxaan bi yoo xam ne fanweer ak nangam yooyu. fi ne bokkuñ ci junni nangam yi ñu la wax. waaye la mokkale njaareem daara si Moussa Gueye. mboolem ñetti téeméer daara yeneen njaareem. loolu itam. ñaar téeméeri daara fa nekk ñaar téeméeri daara fa nekk. njaareem gépp bi nga xam ne def recensement Touba bii. da ko boole waale bu njaareem. gépp sëñ Bass Cissé. moog sëñ Mamour Gueye. ma ca daara yi Baye Mbodj. ñu def recensement boobu yónnee ko. ngir Touba ak njaareem. benn la du ñaar. ñoom ñu def ci daara sax ba dugal ci daara yi nga xam ni. mooy tijaan ya fa nekk. te yor ay daara alxuraan dañu leen a boole waale ci association daara ya. ngir wane ni itam li ñu sàmm. lenn la muy alxuraanul karim. noonu mu ko defee Touba itam la ko defee Daarul Muxti. ndax bu yàggutoo ci gis-gisam bu am solo bi. muy Cheikh Mouhamadoul Xabbaane. dafa gisoon ni. ngir daara développé réew mi la wax. mooy dañoo war a fexe ba ab sëriñ daara fu mu mën a nekk. na jëmbat ak garab. waaye garabu meññet lay doon. waxul nañu wuti garab yi de. moom moo wuti garab yi jox leen ko. garab yooyu dimbale woon nañu. ba Daarul Muxti. ñu jëloon fa ab lim ci ay daara. jox leen fa ay garab. mën a dem ba jéggi sax. dem lu mel ne Fass Touré. wala ci yeneen i barab yoo xam ne dañ leen koy yët. léegi recensement bi nga xam ne moo collecté Touba. ci wàllu daara. da ngay gis daara joo xam ne ci Touba la fare. mooy lu mel ne Touba Bogo. ci Touba la bokk commune Touba la bokk. waaw ci la bokk. ndax Touba Sorong gi ci digganteem. léppam Touba la moom. bokk ci commune Darma. ci limu daara alxuraan Touba la lay bokk waaw. kon limu daara alxuraan yi aju Touba. dafa rëy rëyaay boo xam ni. mënees na ni àdduna la. waaye lim yi nga xam ne mënees na ko cee takk. muy ñetti junni sëñ daara yii fi nekk. da leen nos ci génn buum ba bu waxee génn kàddu ñoom ñëpp ñu déggandoo. loolu mooy liggéey bi. loolu tamit lan jublu woon. mooy gën leen a jege. ba yitee ñu mën a jàngale ji yëpp. mu wut leen ci ndax ñi mën di jàngale ji. loolu moo doon ab liggéeyam mooy tawfeexi liggéey bi. waaye nag nombre ñi fi mokkal alxuraan. moom des na joxaat ndigalul. incha allah nga topp daara par daara rek. suba ba jërëjëf kon ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Abdou Fatah moog sëriñ Alxaaji Ndiaye mi sëñ Fallou Ndiaye mi ñu bokk ci ñuy jàppale sëriñ bi ci liggéey ba tey ñu ñëwoon ngir sunu liggéey boo xamante ni dañu koy def rek ngir fësal li nga xam ne mooy sunu liggéey ñu nit sunu participation ci njàngale mi bu ko defee ñu xam ne Touba. doxin wi ñu ngi ko fiy dox képp koo xamante ni yaa ngi dégg Touba tamit di nga fi mën a dal am loo xam ne dana dal sa xel ci ne njàngaleem alxuraan mi fii la tegu nii leen ko nosee lii la moo fi ne fii leen toll te it ñu ngi ñaan suñu borom gën koo yokk te it ñu wane taxawaay bi kon ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Abdou Fatah di sant bu baax ngeen santal nu sëñ Modou Xabaan di ko ñaanal fan nu gudd lool liggéey bi ñu ci teg yàlla na ci am lu kawe njortam ci barkeb sëñ Touba yàlla may ko fan nu gudd ak wér ba am ci ngërëmal sëñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor